Assalamualaikum. Pulo naka mu? Alaaji Suluk Njaay naka mu maa ngi fi naka def. Boy Café Touba. Père Suluxu namm naa la naka waar. Waaye sant boy waara ngi nii rek di kacak-kacak yi. Pulo la yow. Pulo la kay danga fi gis keneen ku dul pulo bu dul pulo kan lay doon jàkkaarloo man naan pulo la kay ku pulo kay. Seet Pulo yow da nga bëri histoire nag loolu waxin la rek waaye kam noppil nga naan waxin la yow mii yaa bëri wax si bopp ñaaw bi wax rek fexeel bu weer koor bi bu fi ñëw dim tàngal dim sonal ak wax kiif moom àndul ak bar mi waawaa xëy du benn xaal keew. waaw ok garaawul léegi jaay ma war a sukar ma dem. ana kaalis war ka ak suukar bi. non 10 000 laa yor ma weccet après dinaa la jox. àdduna xam nga lu ci gën a bon Maodo pero mag buy fen nga fen jooni addu kaalis bi wecc ma indil 10 000 bi am naa weccet. non 10 000 yaa ngi kër ga ma bàyyi yow it indaalewu ma ko. Alaaji Suluk demal sa yoon balaa ma naan nokk léegi ñu sat mi joon yaa bëral ma. Pulo xoolal mbele coow la de. kooku mu naan mel coow la waaye demal sa yoon ak sa bopp bu ngand bii di mel bopp nag bu ndaw an ele vo waaw yow ko mu naan dee meral ba xam kan moo kii yow sa bopp bi yàlla kéewal ne la bopp bu ngand la yor te amoo kam-kam xaw lu nekk ci biir bopp bi. fan nga jëm Alaaji Suluk kaa ceeb bi danga mer taxawal waay bul dem waay. Alaaji Suluk ay yakat Alaaji Suluk dangay dem bopp nag mer na de kool ko mu ngi mel ni nagu si kaa boobu noonu.